ñun ñoo xam doole Ousmane Sonko ndax ñun avant Ousmane Sonko liñ daan politique lépp dara baaxu ci ñun bi Ousmane Sonko ñëwee lan xam dëgg lan mooy politique amoon nañ yéene bi man am nañ fit mën nañoo xeex mais ruqi politique dëgg man ci Ousmane Sonko bi ma jaxasoo ak moom suñuy coonco laalante dëgg ci laa xam ban façon la ñuy xeex ak kii maa formé mouvement réccu te réccu naa li tax Macky Sall accédé ci nguur gi waaye nag li tax ma xeexoon Abdoulaye Wade ba mu ñàkk ba demul troisième mandat loolu réccu ma ci dara parce que troisième mandat warul am na loo xam ne bu ko xel mayee sax ngor moo ko mayee wut ndax mënoo nekk ci menn mbir moo xam ne yaag ay millions de personnes yéen a ko bokk ña fa ëpp ñoo la sut gën law doxalin yàlla def nga jotaat ci vraiment nag boo dee as gor war a mën a bàyyi ñi jotutoon jéem a laaj seen wàll moo tax troisième mandat daal du ñu ko nungu beneen bi mooy mouvement réccu du benn outil bu dul jàmmaarloo ak Macky Sall wala jàmmaarloo ak l'injustice parce que ak ku mën a doon soo fi dikkee di doxal li Macky doxal dañuy jàmmaarloo ak yow waaye nag mouvement réccu pour l'instant dañ koo pause dañ koo jël sotti ko ci Pastef waaw bu kenn wax mouvement réccu nañu wax Pastef nañu wax kon mouvement réccu existé tul fi mu toll nii non dañ koo sotti dama ne dañ koo jël sotti ko parce que ñun jàppale nañ fi ku nekk ku ne xam na ne Ablaye Wade bi mu daanoo ne ci ay jafe-jafe yu tàng bokk na ci man la njëkk a recevoir waxtaan ak man ci domaine yu baree bari waxtaan ak man ci Touba waxtaan ak man ci ay domaines yu baree bari ba ma fa jógee 3 mois après la formé mouvement réccu parce que dama gis ne Macky Sall lépp loo xam ne waxoon na ko ak sénégalais yi génn na ci du ma fal sama rak du ma fal lu weesu 25 ministères la ma waxoon lépp tey mu génn ci ba pare jël ay saagakat ak ay waxkat lu ñaaw jëf leen ay ministre de la république ñu xam ne kii fa mu jaam baaxut parce que picc muy naaw say dongoy rot fa nga jëm soriwul effectivement waaw ba tey ci politique bi fan yi gis nañ leen fii ci Touba yow ak ñi nga xam ne ñoom nga ko àndal muy ñoom Junior Lo ñu gis leen ngeen def benn délégation bu mag seeti xalif général des Mourides ngir wax ne da ngeen di vilipender kii di Antoine Diome ci arrestation yi nga xam ne mi ngi am ci Touba ndax mën nga ñu dellusil ci loolu waaw lu jiitu loolu xam nga man damay wax ne événement marché yi événement yi jàll waaw fekkuma fi parce que dafa fekkoon ma nekk ci samay liggéeyu bopp di def ay tournée diggante Turquie diggante Corée du Sud ba Amérique mais dama mujj sax Corée du Sud ak Turquie laa mujjee yem mujj ma jàll Amérique li ko waral nag ci sama ginnaaw la mbir mi xewee ma bëggoon a sax wàññiwaat sama billet mais place moo amutoon waaw moo tax ma bi affaire bi jàllee daal barki démb laa ñëw bi ma ñëwee juste laa fekk nag maa ngi ciy waxtaan ak Junior muy jàmbaar ku bëgg réew mi di gaynde di ndaanaan ku la fidalin waaye nag balaa boobu dafa am ñu ma fekk ci tournée boobu Corée waaw ay nit ñu baax ay taalibe Serigne Touba ba pare di ay patriote 100% balaa loolu maa ngi jël nuyoo bi teg ko ci loxol sëñ Muudu Njaay sama jarbaat ñu koy wax ma numbe di nuyu aussi Bili mooy mbakki yu fay foofu mooy màggal yeeg mbir yeeg yooyu yëpp moo ko yor ñu mel ni sëñ Muntaxa moo fa ñëw ñu teral ma vraiment taxawu ma sëriñ bi daal won ma fa lu rafet waaw jox ma wàcc waayu mag a mag di wax ne Sénégal bëri na ay dëkk yu am yoo xam ne amu fa ambassade waaye dëkk boo dem kër sëñ Touba nga fa kon buñ naan Bamba fépp loolu lu leer a leer la di nuyu Bili di nuyu nag ñëpp jarbaatam ya fa nekk ak rakam yaag daan fa def ay ceebu jën yoo xam ne doo xam ne sax yaa ngi Sénégal waa Touba Fall Kër Góor ñëpp daal ñu ngi leen di nuyu ma Ndumbe ak Lambaye business compagnie di nuyu ñëpp daal vraiment teral nan ma fa taxawuma te lépp Serigne Touba tax kon daal ñoo ngi leen di nuyu di leen ñaanal lañ fay wut aussi ñu am lu ko kawee di nuyu ña fa nekk ñëpp nag ñëpp ma teral waaw ñu ñëw ci li nga xam ne mooy question bi ma la laaj mooy li nga xam ne taxawoon ngeen ko maanaam initiative bi xanaa yaa ngi woon ci sa ay tukki mais ñàkkul ne coordonnées yaa ngi ci doon jot aussi waaw maa ngi ci doon jot en même temps sax fi la ma fekk waaw parce que dama ñëw ci bi ñu xëyee la ñu dem foofu aussi ñu koy rafetlu xam nga Junior Lo di doomi Moustapha Cissé Lo bu ne day kalaame Antoine Diome ci xalif général des Mourides moom déggul tëll rek ne damm na ndax ku ne xam na ne élection locale yi dañ fi nekkoon maak moom di fi liggéey bu rëy ak sëñ Assane Mbacké ak sëñ Cheikh Thiorok waa Pastef yëpp ñu fi am taxawaay bu am solo bi ñu demee ba xam ne nag élection yi mënuñ ko sàcc parce que ñi ñu ko séqal duñu ay ragal te mbir mi jaral na leen seen bakkan ñun biñ nee suba la élection yi ñu jàpp ñu ci loo xam ne kenn mënu laa wax lan la parce que nag stratégie bi Antoine jël mooy foog naa ne boo demee ci dëkk am fa ay ndaw li la war mooy dooleel leen ci politique pour ñu jàppale la ci dëgg mais nag doo jël ministère bi ak alkaati yi ak police ak gendarmerie
di ko def outil di ko xeexe xam nga ne bu ñu demee ba ay gone ñi ñuy wax ay gone Antoine du ma ne ñëpp nag mais ñi nekkoon parti réew mi bi réew mi tojee ñu dàqe leen fa dañoo daw tafu ji ci Antoine bépp ndaw bu nekk ci dëkk bi di def sa politique wala lii Macky Sall nekk gëmoo ko dinañ la jéem a woo téléphone jéem laa saaga fayu rek boo ko defee ci saaga wi ñu dem police pelante la Antoine dugal ci loxoom ci suuf ñu defeere la loolu mooy stratégie bi nga xam ne tax na parce que ñun dañ ko dund parce que bi élection yu jub see dañ ñoo jàpp barki démb boo njaay kon ñu ngi wax Babacar Sarr di porte parole Pastef aussi noonu lañ ko def ci groupe WhatsApp waxanteeg lu ndaw ci gone yooyu dawee réew mi dugg ci ginnaaw Antoine waxante bu ndaw loo xam ne dañ ko wax dara mu delloo leen ko ñu police ñëw jël si ko jàpp ko defeere ko te foog naa ne ñaari nit buñ ne dañoo jote da nga leen di teg xool luñ jote mais waxante groupe WhatsApp kañ la ci mën a defeere nit ba téye ko fa 1 mois am ñun fii élection yi bi mu jusee bi fi Sonko di ñëw sama buntu kër lañ taxaw ne parce que Sonko daf ma woo téléphone ne dina fi jaar ñoom bi ñu yégee xibaar bi ñu ne dinañ ñëw bu Sonko ñëwee ñu yuuxoo ko fi lañ gone yi ñu fi fekk ñoo leen duma bañ toggal leen am xewar parce que dañoo ñëw fii mooy ci élection législative yi jàll waaw kay mooy suur bi Sonko ñëwee ñu yor ay xeer di ko sànni ci kër gi te fii ku ne xam na ne nagu ràmm ñoo fi nekk xam nga ne ku wax làmbaay rek doo seen ab ragal wax dëgg yàlla moo tax yii ñuy def ak nervi yeeg yooyu ak nii ñuy def gone yi doo ci dégg Moustapha Diouf Lambaye parce que man du ma naajob kenn bàyyiwuma kenn ak sama bopp looy wàcc man rek bu soobee yàlla boo ñëwee pour lor ma boo ñëwee di nga fekk lu ko waaw moo tax bi ñu fi ñëwee nag di def seen yooyu ñu jëflante après ñoom ñu dem def pelante kan moo mas a gis nag nga dem kër jàmbur sànni koy xeer ba pare yow mi nga xam ne yow yaa moom kër gi violation de domicile lañ la def ba pare police ñëw jàpp la ba pare ñoom yow lañ jàpp encore man lañ jàpp ak Signor Lo ak ku ñuy wax Cheikh Seck ba pare ñoom teguñ fa seen tànk ñun daal dafa mel ni police lañ joteel ci ni ma la ko mën a waxee police ñu jàpp police doon pele ñaabi ñu jàpp ñu defeere ñu ba élection yi jàll ñu bàyyi ñu beneen bi tamit dañoo instant bii ñu ngi biir Touba képp ku fi nekk ñoo xam ne àndoo ci dictature gi Macky Sall bëgg a yore réew mi dinañ fexe ba jaboot lii la ba jàpp la li nekk ci ndawi Touba ci kaso bi mat na téeméeri nit ak juróom fukk ku mel ni Abdou Sylla 1 an ngi nii daaw fa la tabaski daaw ñoo ko yóbbuloon soble ak xarum tabaski te ren ñoo ko yóbbulaat ci loo xam ne ay manifestation képp lañ ko jàppe woon defu dara nañ ko bàyyi mu ñibbi sëñ Assane Mbacke pare ñu ngi ko jàpp lu mat 4 mois mais nag dafa mbirum sëñ Assane Mbacke li ma ciy wax ay bokkam ñoo ko seetaan waaw moom sëñ Assane ay bokk ma ko seetaan te emprunté rapide yi sax boo jàppee kenn ña ca des dinañ génn su fekkee état dafa yab Touba ba dugg fi jàpp sëtub Serigne Touba di sëtub sëñ mu roq yóbbu sa di sëtub maam Thierno ci koo xam ne deful dara ci biir otoom la nekk sànniwul xel marséwul nga jàpp ko boobaak léegi mat na 4 weer téye ko damaa foog ne kooku ay mbokk ma ko seetaan ñun ñi ànd ak moom nag li ñu war def nañ ko mais ay mbokk ma ko seetaan mais Abdoulaye ba mu ma recevoir maag sëñ Assane Mbacke mi est-ce que du ay lim nekk ci affaire politique bi moo tax rek ñu waaw mais dëkk bi mais politique du crime ñun politique autrement la ñuy def politique de développement la ñuy def mais dëkk bi nag dañ fay diaboliser politique waaw dama ne dëkk bi moom bu ñu xam nga dañ fay diaboliser politique waaye dëkk bi seeni borom rek ñoo fi politique waaw xam nga politique bi ñu fi nekk ñaar la mooy ñu teg la injustice nga taxaw wane sa bopp loolu mooy marché yi fii am loolu wa aatoo nag bu yoo tamit abwaa bi xaa kuy dugg ci nekk ci bunt bi ngay jaar Touba nag kër la ab néeg la néegub jàmbur nag boo fa duggee na nga def la neex boroom néeg ba loolu sëriñ bi li mu wax ne tere na politique Touba ñun amuñ ci luñ ciy xalaat parce que attaque sans réfléchir yoonu murit ak armée yam boo gisee ñu am doole amul xalaat li kilifa ga wax rek la ñuy def loolu ànd nañ ci 100% waaye nañoo xam ne nag ñi moom Touba ñooy politique Touba loolu it na leer Ousmane Sonko politique gu fi ñi ànd ak Ousmane Sonko politique gu ñu fi man ñetti jataayu politique yi fi gën a mag ma gis ko Cheikh Abdoulaat mu sëñ Cheikh Gaynde Fatma moo ko fi def te moom bu guddee fan dina moom dëkk bi kër sëñ Touba gii lañ fi organisé woon di fi jox gone APR yi di leen formé di fi yuuxaloo di fi mbombaay télé yi jël ko kër sëñ Touba gii ci garage Dakar avant élection yi Cheikh Abdoulaat Gaynde Fatma moo ko fi def du dëgg mbaarum daaru xuddoos mais mitin ya fa am yëpp ñuy tàccu 0 kilomètre ak jumaa ji bu kër sëñ Touba gi nag nee nañ dafa am luñ ko ay don yi fa doon joxe mais doon ay mitin politique non dama ne du ay ko bëgg a jàppee yéen dama ne du ay don parce que ñun ci dëkk bi lañ dëkk ay yuñ doon defal jigéen ñi dama ne waa déglu ma xam nga ko wóol mburu tudd dëkk am na loo xam ne boo koy def doo ko déclarer parce que nii ñuy jàppe réew mi appel instruction la ñuy wax mais dictature la mais ku ne xam na ne def yoon maanaam defuñu yoon pour traquer nit ñi
waaw mais dañuy traquer nit ñi mais leneen lañ koy tudde pour mën leen a traquer. Cheikh Abdou Gaynde Fatma lu ñu mas a politique fii ci dëkk bi moom Macky Sall ak ñi mu àndal ñoo ko fi def. mbaarum Daaru Xuddoos mais chaque jour waa APR organiser fa ay politique ak ay tàccu ak ay xaxarloo. Macky Sall mooy nit ki bi sëñ Mountakha teree politique moo fi njëkk a taxaw ne damay politique turu politique sax la utiliser. bi ñuy tijju hôpital bi. wax li muy wax ba pare na sama yaram day xasan doo ko wokkee ji sa siège Fuuta wala feneen. sa yaram buy xasan da ngay ñëw ci dëkkub sëñ Tuubaa bi di ko fa wokke Macky Sall respecté wul sëriñ bi. respecté wul sëriñ Mountakha respecté wul yoon wi. bi événement yi jàll bërki démb. bu réew mi tàkkee lu mat presque 20 personnes faatu ci. lii am ci réew mi am pour man. boo nee damay seeti xalifatillaahi fil ardi xalifa bi yàlla ci kaw suuf. pour bu ñëpp jaaxlee xel yi dem ci Serigne Mountakha. pour man boo ñëwee di ko seeti li am lépp am. même bu fekkee ne kenn xamul lu jóge ca jataay ba. ay la yoween joxal Serigne bi wàcc waayam jox ko kilifteef bi nga ko waxee ba gis bi nga ko gisee ba pare boo delluwaatee Dakar woneel na kat gis naa sëñ bi jàmm am na sax nga woote jàmm mu nuru ne yow gise gi nga gisee ak sëñ bi upp na ngelawul jàmm ci dëkk bi waaye gisee ak sëñ bi ñëw gën a yokk sa loxo ne dinañ traqué nit ñi dinañ nangam mel ni yow. bu ma juumul dafa mel ni daal lii ngay def sëriñ bi da cee xaw a déggoog yow parce que kenn xamul lu jóge ci jataay ba su warmaaloon sëriñ bi dina génn ci bi mu ko gisee ba pare dina wone na kat gis na sëriñ bi te solution am na pour man bu joxoon sëriñ bi war ma noonu lay def waaye dafa jóge Touba gën a taral dóor yi kon foog naa ne kon nuru na ne moom dafa mel ni gis gi mu gisanteeg sëriñ bi amul benn apaisement ci dëkk bi te loolu moom moo ko def stratégie jëlee xaxarloo yuuxoo tàccu musique ci biir dëkk bi Macky Sall moo koy perte moo ko sëñ Abdou Lahad Gaynde Fatma parce que ñoom ñaar rek ñoo ko fii def mais est-ce que loolu rek doy na ci raisonnement comme gis nañu fan yi jàll ci manifestation yi ñuy taal ay corniche Guédé ba biir dëkk bi ñu fi nemmee ko ay taali pono taal yi fi jàmbur yooyu noonu est-ce que tamit du raison bu tax ñu mën a jàpp ne ñu mën cee génne waa APR daal ci niñ ko waxee. xam nga man ku ma tegal kaamil ma waat ne loolu ñu taal Touba barki démb. waaw. waa APR ñoo ko def. pour sëñ bi wax ndax dañoo bëggoon sëñ bi wax ci li xew ëmbaale li xew Sénégal lépp. waaw waaye sëñ bi dafa xam lu baree bare bi ñu xamee ne dañ koy politiser dane waaw ñi nekk Touba laa wax tere bi fi la yem ñi nekk Touba. waaw bu fi kenn taalati. te ku ma tegal kaamil ndax damaa xam lam demee lépp. ku ma tegal kaamil ma xam ne ma wàcc yàlla ne fekkuma fi. parce que coré la ma fekk. mais mën naa wàcc yàlla ne waa APR ñoo orchestré mbir mi waaw ñoo ko teg. pour sëñ bi tere li nekk ci dëkk bi ba tere waale li nekk ci dëkk bi. mais nag leneen lu dul loolu mën naa wax ne fitna kenn du ko yee. yàlla lu mu wax rek xam na fi mu ko teg. fitna mën nga koo déclencher mais mënoo koo fay. la preuve événement marché yi bi mu tàkkee mënu koo fay dafa ñëw ci sëñ Mountakha mu fay ko. événement yi tamit bi mu tàngee xam na ne bu demee ci sëñ ba apaisement dina am. ba mu duggee ci sëñ bi ba génn lañ gis apaisement ci dëkk bi. kon moom sëñ bi dooyewu ko dara njariñ li nekk ci sëñ Touba lépp soxlawu ko leen la ci soxla mooy bu duggee ci njaaxum sëñ Touba fayal ko waaye nag sëñ Touba moom boo bëggee àdduna mu jox la ko boo bëggee àllaaxira mu jox la ko boo bëggee àdduna mu jox la ko téye baatinam boo bëggee saay rek baatin aussi mu jox la ko sëñ Touba moom mooy saa nafin bi laa dara ren njariñ lu amul lor mais moom Macky Sall moom li muy doyee sëñ Touba mooy heure bu taaleeg day sëñ Touba taalal ko fitna nag moom dee su ko yee ndax mën ngaa xam fa muy commencé waaye mënoo xam fa mu yem parce que xam na ne fitna yi ñu ko séq ñëpp bi mu déclenché kenn amu ci pexe sëñ Touba rek moo ci am pexe moo tax mu ñëw ci sëñ Touba loolu nag ñu ngi koy ñaawlu bi mu ñëwee ci sëñ Touba ba pare waroon naa wone ne irham jami alwaral sëñ Touba wax di borom yërmande li ko tubaab bi teg lépp bi mu wàccee ci wàqi Moussa Seri xafatu anillah da itoran li wàcc man na faamam li xayri sarmadan lastu add faw la wax jéggal naa ñëpp kon nag ku ñëw ci moom njéggal da nga koo war a jiital ku ñëw ci moom war ngaa koo jox war ma bu toll ni ku ñëw ci sëñ Touba mel na ni nga jël baarub gala kilomètre yi par at parce que du ma ko dugal Dakar wala bu ma séddee Dakar cër ba ca topp te ëpp Touba laa koy yóbbu ndax mooy deuxième capitale économique ak deuxième capitale biographie ne ma waaye damay xool xàll yu mag yi nga xam ne tëli soxla na ko waaye bu ma demee de dinañ ko wëlbati ba tëli yi dinañ ko def xaalis dugal ko seen poche wala buñ ko defutit dinañ dem ba da ngay gis ku yoru kër 5 kilomètres à Touba jël tëli ba dàq ko ba tëli ba dugg fa mu wëndeel ko juróom-ñaari yoon dàqaat ko mu digg ci dëkk bi te kuy ñëw ci dëkk bi dem ci ginnaaw dëkk bi xam nga ne Abdoulaye wax na dëgg te tëli yooyu yëpp yii def nañ ko ci poche yii tëli la yoo xam ne moo waroon nekk ci 30 yu mag yi 30 sëñ Mourou Bousso Dieng bi buñ ko waree tëleeg léegi mën na 20 ans mais tëli dañ koo jël yóbbu ko séddoo ko loolu feeñ na ci hôpitalu Touba bii ku ne xam na ne caution ba njëkk a dugg ay nit a ko séddoo ñu ngi ci dëkk bii lobby boobu nag ñoo fi nekk di sàkkatoo sëriñ bi di sàkkatoo donga yi di delloo ginnaaw dëkk bi nekk ci mairie bi nekk fépp
di yàq dëkk bi. waaw te muy lu méttee métti di ab lobby boo xam ne seen intérêt dong leen moo leen fi bàyyi sëriñ bi bàyyiwu leen fi leneen bàyyiwu leen fi. ma dikkaat ci li nga ma wax noonu. waaw xam nga Ousmane Sonko moo am dëgg ci ñaari yoon. xam nga dañ koo atte ne ko viol bii ñu lay toppee ak siif bi ñu lay toppee amut. waaw yow xam nga ne amut ba pare nga def ko garde à vue pour déférer ko. ku ne xam na ne bu doon toon ak sénégalais yi ba nii ma wax Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi waaw léegi bu nekkoon ci kaso bi boo ko attee na du dëgg. léegi Sénégal musuñ fee tëj nit atte ko ne ko yoona la tooñ dédommagé ko. waaw kon moom li tax mu xeex ba tëddut. moo ne ci dëgg. parce que lan ko waroon a tëral moom bi ñu ko attee. tëj nañ ko sax ndax koo xam ne téye nañ say këyit. mu nga signé mandat dépôt yaa ngi ci pen. ba pare ñu sakaasaral sa kër fekk la di la sakaasare ci say oto foo ñëw ñu dóor la ay bomb lacrymogène kon 200 yi pour man tëj nañ ko parce que lim daj ña nekk biir 100 mètres sax gëm naa ne dajuñu ko. mais nag Ousmane Sonko. maanaam gàllaaju kaso. kenn nit laa gëm ne am na ko muy Ousmane Sonko kurut Ousmane Sonko. ci dëkk bii Macky Sall mën na laa jàpp loolu laa gëm. gàllaaju kaso moom bu fekkoon ne baax na bu ma Ousmane Sonko ne ma kii ma ko defaral damay gëm ne kooko rek ko man ndax ku dul moom muy Khalifa nii Karim nii Cheikh Béthio nii ay ñu fi ami taalib ku ci nekk ba nga songoog Macky daane la jël bu rëy ba toog ci sab deq te paaka bi mu rendee Khalifa Sall rendee ko Karim Wade tër na Ousmane Sonko xiiti mais paaka bi jàllu te nag loolu ki ko may mooy sénégalais yi mu ne yéen sama ndey yéenay sama baay Ousmane Sonko moom am na kaaraange ndax ba àdduna sosoo ba léegi mësoo gis nit ku nu tëj mu toog këram kon bu ñu nee ñun Ousmane Sonko day bokk ci élection yi wala élection du am war nañ koo gëm ndax histoire u adduna bi ferme atte wuñ la ne la relax pour bénéfice de doute atte wuñ la ne la relax pur et simple mais dañ laa atte ne la 200 ferme ba pare nga toog sa kër kooku buñ ñëwee kenn mënu koo génne ci élection war na koo gëm Ousmane Sonko dama lay wax tuuti Ousmane Sonko sis bi nag avocat yi moo ne décerné wut mandat d'arrêt non attends wala mandat de dépôt waaw mais dama ne ferme kay fu mu am mandat d'arrêt dafa war a am ferme du toog sa kër ferme ci kër amut déedéet ferme kaso rek la am waaw loolu ay waxu naxasa xandang la Sonko lii dëgg mooy mënuñ koo jëli amuñu maqaamam tëj ko amuñu lu ko tëj Ousmane Sonko nag tëj gii ñu ko tëj moo gën a yomb génne ko ci élection mais xëy la yéwén sëriñ bi ñu nekk ci dëkk bi yor seen carte électeur Ousmane Sonko lañ ko bëgg a woteel même bu fekkoon ne dañ ne Ousmane Sonko génn na ci élection yi mais urne yi ña fay nekk duñ mat 0,1% loolu mooy dëgg parce que ñu yor seen carte bëgg a voté Ousmane Sonko la ñuy voteel kooku boo ko ca génnee ay vote du am te it li doole ji ko yàlla jox ba kenn mënu koo tëj wala kenn mënu koo toroxal doole jooju yàlla la ko yàlla jox ci nit ñi ñu xam-xamee ba kenn mënu koo génne ci élection jàppoo ne fi mu toll nii li ngeen di wax naan dañ ko bëgg a génne ci élection yi kon bu fekkee loolu dafa am réussir nañ ko parce que fi mu toll nii daan nañ ko donte ko tëddiwul waaye ci ay texte mënta bokk ci élection yi tamit xam nga ci texte waaw texte yi fi nekk waaw moo ko àtte moo ko tëj te mënuñ ko yóbbu kaso pour man texte yi fi nekk amul solo ay outils la yoo xam ne rek bu ñu demee ba ci dépôt de candidature bi non dama ne waaw mais il faut nga dikkaat ci lu tax kun àtte tëj la nga dem kaso te moom ñu àtte ko tëj ko te mënuñ ko yóbbu kaso yow loolu rek moo war a doon sa réponse nee naa la mais ñu ngi ko barricade ci këram te mënu faa génn aussi waaw mais xam nga yooyu yëpp garaawul waaw parce que ñun ndam liñ ci am te xam ko mooy waaw Macky Sall yéene mooy mu yóbbu Ousmane Sonko kaso waaw te mënu ko ñimeew ko xalaatu ko mais loolu rek mooy réponse bi du dëgg génne ko tëj ko ferme maanaam moo gën a yomb génne ko ci ay élection li tax mënuñu ko nag mi ngi tëddi nelaw te buñ eggee ci élection ñu ne ay élection am na te Ousmane Sonko bokkut li ma leen waxoon bët du set man dama dut bëgg di wax bu ñu waxee ba xëqante tegante dënn ba jàmmaarloo des fi nañ arrêté wax ji te dugg ci terrain bi ñu jàmmaarloo mais nañu bàyyi wax ji man na maa toog 2 mois du ma wax ndax mën a jàpp ne solution mën na cee am comme ay waxtaan ak négociation pour mën a seral mbir mi ba Ousmane Sonko mën a bokkaat te tension bi nga xam ne mi ngi fii am na meeku nañ ko mu mën a arrêté aussi xam nga loolu pour man benn bakkan waaw bu root rek maanaam Macky Sall jëru ko kenn jëru ko waaw moom loolu mooy jaan jàll nga topp ca watis way dóor loolu fi ne waxtaan yi pour man sens bin am yeneen bakkan bañ a deewaat mais booy xool ci benn côté amatul sens ndax ñii dee nañ mbirum Adji Sarr ban ko yëkkatee ba léegi parce que léegi mu dem ci 50 morts waaw
ci mbirum prostituée moo xam ne du mbirum dara mbirum tappale la maanaam benn karawu sénégalais rek maanaam jërut lii fi am waxuma la bakkan yi fi kii mais li fi nekk ci ay dégâts matériels kenn ay milliards la bu ñu toogee benn fan fukki fan état liggéeyut foofu li fa état di ñàkk ci ay milliards ak investisseurs yi li ñu fay ñàkk ci ay milliards kenn waxul nu mu toll man mi nga xam ne ay petite entreprise laa yor nga xam ne man dinaa faral di jaay presque ci outils yi ma yore 30 000 kii astaghfirullah 15 millions par jour mais bu élection yi amee bu mbir yi amee 800 000 sax du ma ko mën a jaay kon man mi nga xam ne petite entreprise bu ndaw laa yor kon ni ma ko yéegee bu fekkee ñii xëy di jaay ay milliards noonu lañ ko war a yéegee parce que moo ne woon yenn dossiers dama ciy teg conco mais yim daan teg conco amul njariñ bu dee mbirum Karim ak Khalifa tëj na leen toroxal na leen dëkk bi continuer mbir mii moo am solo te du dëgg ay caaxaan la ak ay tappale yaa ngi dégg te bis boo ne damay woo Ousmane Sonko man CBAO laa nekk fajar lañ may yónnee parce que chaque jour damay def versement fajar lañ may yónnee message ne banque bi liggéeyut loolu ñaata la ci hôpital yi presque ambulance yi duñ daw transport bi day taxaw système bi day taxaw internet bi day taxaw machines yi yëpp machine jalis yeeg machine nangam ñuy couper courant bi fitna am ñi war a def jalise ñi war a cancer war a dox ci autoroute bi ñu tëj leen ñuy dee ci yoon wi loolu dama ne daray àdduna jëru ko Ousmane Sonko justice Sénégal amul dangaru toroxal ko loolu mooy dëgg justice bi ñin mënoon toroxal muy Karim ak Khalifa toroxal nañ leen mais yàlla rek mooy Karim yàlla rek moo mën lépp dafa am loo xam ne bu ko yàlla defee foog naa ne dina wàññi ci nguurug suñu borom bu dee Macky Sall lu mu bëgg a def ko ñu ku mu bëgg a toroxal la yàlla bindut ko du dee mais bind na ko du torox te ñooñu du torox Ousmane Sonko dañ cee bokk te du baatin du dara ñi teree Ousmane Sonko torox mooy ñun ñii ne ci dëkk bi mu jaral ñu suñu lépp tey ñun ànd ñoo Ousmane Sonko pour benn poste bu dee kër gënuñoo seer la kër dàq ñu dépasse ëpp ñu lu nekk ci suñuy compte ëpp ñu ay employé mais boo gisee mu jaral ñu suñu bakkan dafa am ñoo xam ne tey dañoo égoïste suñu amee oto bu baax am kër gu baax nañ ci des ñëpp nañ dee nañ torox te lii dëgg mooy ñii fi nekk ñu leen di wooye magi démb yi ak grand électeurs yi yenn politiciens yi ak yenn kilifa diine yi dañoo bëgg dëkk di dunde askan wi te loolu 21e siècle lañ nekk 21e siècle lañ nekk loolu mënatul jàll ça suffit loolu mënatul jàll nañ ko teg ci suuf yaa ngi may dégg baax li ma la wax maa ngi gis ñuy jëbale si Ousmane Sonko Ousmane Sonko damay wax ne ku ko ëpp yërmande amul ci Sénégal barke Cheikhul Khadim Ousmane Sonko ñun ñu ko jege xam nañ ne Ousmane Sonko ak ginaar dong mënu koo rendi te boo gisee nii ñuy séddalee élection yi nga xam ne Ousmane Sonko nit ëpp ko yërmande nit ëpp ko ngor moom dong moo tax nit ñiy woote amul benn parti boo ma mën a génneel boo xam ne say militant ñi ngi ci kaso bi PS amul ku ne ci kaso bi PDS amul ku ne ci kaso bi réew mi amul ku ne ci kaso bi waa Pastef dong nga ne ci kaso bi mat fa 500 personnes te biñ génnee ci élection yi biñ séddoo Pastef yi ci gën a tuutale maire yi Dakar yu baax yëpp Khalifa Sall moo ko jël Khalifa Sall bu demaloon boppam mënta am ñaari député waaye Ousmane Sonko bu ñuy séddale ndomba tànkee ak intérêt yi jomaay lay yebal toog fële li muy njëkk a wax mooy ñim àndal bu leen bëgg dara xool leen ci man bàyyi leen ñu séddoo teranga yi waaye ku ne xam na ne kuñ wooteel wala ngay sol costume à cause de Ousmane Sonko muy Babacar ma ca Kees muy Barthélemy ma ca Ndakaaru kenn ku ci mën a am 1000 votants kii junni votant amu ci barke Cheikhul Khadim Barthélemy Dias nag nee na moom kenn ganeelu ko Dakar moom moo gañeel boppam Dakar waaw non xam nga moom génne leen ko ci wax dama ne man Moustapha Diouf Lambaye waaw bi Khalifa bi muy xëccantoo naan Ousmane Sonko na ñëw fekk ko mairie Dakar parce que daan na gañe te Ousmane Sonko néewu fii woon dama ne waaw ba mu daan gañe waaw booba Khalifa boobu Ousmane Sonko amagut waaw bi Ousmane Sonko amee di révélation ba léegi waaw amul ku mën a gañe fenn ci opposition bi te taxaw te Ousmane Sonko taxut waaw parce que loolu mooy dëgg xam nga élection yi génn yi ci topp waaw taxawu Dakar demal na boppam waaw xam nañ résultat yi Pastef dem na xam nañ résultat yi kon kenn ku wéet xam sa bopp bi ñuy kar-karee Ousmane Sonko naan na fi jaar mel ni ngan goo xam ne doomi sëñ Touba laa naan ku nekk naan na fi jaar fi la fekk ñëpp wax nañ ko masali sama xarit mi attaqué Macky Sall bu dégg bëccëg taxaw ne fii nee na bu ma fettee Thiès commune Thiès non Ousmane Sonko moo tax kon buñ taxawee naan Ousmane Sonko du dara Touba gii man ab député ñëw na ci sama salle bii toog di jooy xaccët waaw ne ma naa wax ak Macky Sall ne naa wax ak Ousmane Sonko parce que alxuraanu karim te moo ci gën a tuuti ku ñu sénégalais yi ku ñu jox ndomba tànk nga wor wala ku ñu jox ndomba tànk nga mandee ko Ousmane Sonko nga war a dal ci kawam ndax ñun ku ñu jox Ousmane Sonko tax waaye wor gii ga ay wor ko taxawu Dakar ak yooyu yéena ko ci lu baree bari moo tax chaque jour man li ma koy xelal mooy waaw sa nit ñu bees ñii àndal ak ñoom ñoo la gëm waaw parce que dafa am benn waay boo xam ne dafa nekkoon ci dëkk waaw dëkk ba teen ba fa nekk ku fa yor ab baag am lu ko tekki
ñu ne léegi ñu wër ne il faut ñu xool rab bi ci teen bi ban rab la ku ñu woo na la def ko nga lànk benn waaye ñëw ñu ne ko duggal mu ne nungu na maa dugg mais bala ñu maa yor ci teen bi saa mbokk day jàpp ci goj bi waaw ñu ne ko dugal boo kiyee ñu génn mu ne leen déedéet ñu dem wëri mbokkam ba gis ko ñëw yoor ko fekk teen bi goloo ci nekk bi waa ji duggee dafa jël golo gi boot ko xam nga buy génn golo gee njëkk génn daa génn rek nit ñi daw ne waa ji njuuma la ndeke waa ji mooy nit moo doon dugg ci teen bi ak golo la ba ñëpp dawee bàyyi goj bi mbokkam rek moo téye ndax xam na ne mbokkam mii du golo nit la du ko ñuy tooñ waaw nga xam ne mbooloom ban dawee daa waroon a tàbbiwaat ca teen ba deefate kenn du ko jéem a génne mbokkam ma téye xam ne kii du golo nag moo tax mu mucc Ousmane Sonko yow laay waxal révolutionnaire yii man maa ne la woon Dame Mbodj bon député la maa ne la woon Guy Marius Sagna bon député la maa ne la woon Karim Xurum Xax bon député la maa ne woon Clédor Sène bon député la maa ne woon Moustapha Diouf Lambaye bon député la parce que ñun faluñu dara suñ alal lañ jël di ko ci def te bu dee jotee ñun ngay gis man nag sama bopp taxut waaye ñoom tey Dame Mbodj ak ñooñu buñ leen dooloo leen ban doon député ba kenn mënu leen a arrêté ci affaire yu ñàkk fayda yi foog naa dooleem dina gën a yokk parce que ñooñu produit wu dëkk bi rek te Sénégal moo leen tax di xeex te ku ne xam na ne matière première ci politique boo xam ne Sénégal la ko moomal boppam mooy il s'appelle Ousmane Sonko Sénégalais yi kenn mënu leen a nax dëgg ñu booleeg moom ñun ñii nga xam ne yàgg nañoo politique ñoo jiitu Ousmane Sonko ci politique ñun ñoo xam doolee Ousmane Sonko ndax ñun avant Ousmane Sonko liñ daan politique lépp dara baaxu ci ñun bi Ousmane Sonko ñëwee lan xam dëgg lan mooy politique amoon nañ yéene bi am nañ fit mën nañoo xeex mais ruqi politique dëgg man ci Ousmane Sonko bi ma jaxasoog moom suñuy coonto laalante dëgg ci laa xam ban façon la ñuy xeex ak kii te ku ne xam na ne naka la ñuy xeex ak nguur naka la ñuy xeex ak Macky Sall ni ñuy xeex ak nguur daa am ni ñuy xeex ak Macky Sall am ndax Macky Sall boo boolewul Macky Sall du nguur la Macky Sall boo dafa am boolewul wuute dama ne waaw nguuru dictature ak nguur simple bokkul waaw Macky Sall dictature la Macky Sall dafa am il faut nga boole ñett pour mën a xeex ak moom muy bi njëkk mooy di nga am xel stratégie politique waaw di nga am fit di nga am communication te ñetti yëpp dafa daje ci Ousmane Sonko te ñeneen ñi mën ngaa jub doo am communication mën ngaa am communication fu ne ku mel ni kii Diouf Abdourahmane Diouf waaw am na communication am na xam-xam mais amul fit wu xeex ak Macky Sall waaw gat sa ji mu teg moo ko indi fii mu nekk mais Khalifa Sall bañ ko condamné muy jooy dañ ko dóor ci kaso bu mu sedd guy xam nga daa ñëw magi démb yi màggat yooyu nga xam ne 1970 ba léegi ñu ngi fi luñ ko wax dóoral loolu bëgg naa loolu bëgg naa ci ñëw yëf yi boppam non dama lay wax ci dialogue politique boobu waaw dama ne xam nga ñooñ dañ ne ko dóoral mais ba mu dóoree lu xew Touba la yeewoo ji ba mu ne teel Touba la yeewoo ji ñaan si ndimbal waaw kon nag war naa xam ne ñooñu nga xam ne ñooy waxtaan ak moom dégguñu ndaw ñi Ousmane Sonko kenn nit moo dégg ndaw ñi ci Sénégal muy Ousmane Sonko xanaa kon li ngay wax léegi naan il faut nga am fit xanaa kon ñu ci bari jàpp nañ ne mouvement F24 bi plateforme boobu ñaari manifestation yi ñu organisé woon yëpp dañ ko mujj fomm ñu ci bari nag jàpp nañ ne dañoo ragal wala dañoo ñemewute affronté takk der rek comme internet di nañ ko ndax du ñàkk fit googu dafa feeñaat ci seen plateforme bi. xam nga luy dëgg mooy nit ñi Ousmane Sonko leen mën a génne. waaw. xam nga Ousmane Sonko mu nekkul F24 wala Ousmane Sonko mu wóotal pourtant am na ñu daan génne nit ñi ay yaanaama rek ñoom ñëpp te ñu ngi ci kii bi. dama ne. waaw Ousmane Sonko mu bokkul ci ndajem opposition. waaw wala ñu baragaate ko waxut. mooy màggalu Touba goo amul café ak i nag. waaw nit ñi Ousmane Sonko moo leen mën a génne. discours Ousmane Sonko moo leen di motiver. waaw ba ñu xamee ne discours am mën naa jël ay bakkan. booba lañ ko waroon a jox wàccuwaayam. xam nga nit doo ko fonk ngir doomu aadama bi mu doon. mais da nga koy fonk ngir li ci ginnaawam ak li nekk ci moom. koo xam ne boo ko toroxalee Sénégal gépp torox da ngay fexee jàmmal ko Ousmane Sonko bu nekkee ci fitna Sénégalais yëpp ay nekk ci fitna. kooku da ngay fexee ba wog Ousmane Sonko su nekkoon ci réewu Europe yeeg ay Corée réew yu am démocratie yi. dañ koy teg fenn di ko siyaare ndax dañuy xam ne kii bu amee fitna ñëpp am fitna xam nga Inde boo demee dañuy jël nag kenn du ko faray di ko takkal or di ko jaamu xam nga lu tax. parce que bu nag amee fitna waa dëkk bépp am fitna ndax nag lañ gëm di ko jaamu. waaw fii nag yàlla lañ gëm jël yeneen bi teg ci wetam. ñii bokk ci torux yi. ñii Serigne Touba la ñu yaakaar ngir seen digganteeg seen borom mu peledeel leen fa. ñu gëm am njàngam di ko topp. mais ci politique ak liy développé adduna bi. nit ñi Macky Ousmane Sonko lañ ci topp moom lañ ci gëm loolu mooy dëgg. nañu bàyyi jabolisee ak jaxase yi ñun ci tariixa lan bokk lu Sëñ Touba waxuñu ca dara.
mais ci cadre politique ak projet de société waaw. Ousmane Sonko lañ ciy déglu ndax programme bi mu yor moo gën li ñëpp yor kurut Ousmane Sonko loo yor ay tappale la ak ay stratégie Ousmane Sonko rek ay dëgg wax naa ko tey wax ko suba wax ko ginnaaw suba afdalul jihaadi kalimatul haq inda sultaane jahili képp ku ànd ak Ousmane Sonko di xeex ngir sa indépendance di xeex ngir sa réew da ngaa jihaad waaw bul ñee ña fekk woon xare Badar kuy xeex ngir dëgg da ngaa jihaad am nga yool bi yonent bi moo ko bind afdalul jihaadi kalimatul haq inda sultaane jahili loolu de buur bu gëlëm bi waxoon moom non dama ne buur bu gëlëm ku ko wax dëgg jihaad nga waxuma ànd ak Sonko di xeex rek xool Macky Sall ba mu neex ko mu ne ko sa waxi démb soo ko weddee tey am naa fekk nga waaw koo xam ne sa waxi démb soo ko xoolee mu waroo ak waxi tayam waaw bàyyil mu dem sëñ Abdou Lahat ko wax nit bu waxi démb ak jëfi tayam méngoo jàppal nit a ngoog te ku ne xam ne ne Macky Sall la mu waxoon lépp génn na ci moo taxawoon fii ne affaire troisième mandat meñ ci suñ ginnaaw amul ñaar amul may at ma ñetti at amul may ma 6 mois ñaar nga sëlmal dem sa yoon def na ñaar lan moo tax mu naan ay da ngeen ma koy ñaan moom réew mi fan la ko doonnoo réew mi day réew mu démocratie rek moo tax mu mën cee jot waaye ba démb di démb moom ab dag rek la war a mën a doon mënta doon leneen démocratie moo ko jotale ci réew mi kon na ko yor ci démocratie pare joxe ko ci démocratie Macky mënta fexe ba 2024 mu toogaat ci bopp kii bi wala la ma waxoon ndaw ñi rek ma dellu leen ko waxaat ku nungu loolu moom mën ngaa takki fer loolu moom mooy lii dëgg parce que buñ ko xasee def ñun ñëpp nañ man de wallahi alxasim buñ xoolee ba joxun Ousmane Sonko réew mi 2024 wala ñu xool ba soxna Bator jëlaat réew mi man da amudu mu même bu li ma fi am lu ma gënal ëllëg lu ma gënal Amérique wala Corée lu ma ko gënal su Macky Sall toogee ci réew mi ma doonu muudu sacrifier li ma fi am waaw parce que waaw man du ma yóbbante galgal wax naa la effectivement yii jàll fekkuma fi man galgal li ma ci gëm mooy ñëw roof sab tànk buy damm bu dammut bu amee cicatrice bu ëllëgee ñu ne bi Macky Sall bëggee toroxal Sénégal roofoon naa sab galgal waaw looloo tax ma coupé tournée Amérique bi ma doon def yem Corée dëppaat looloo ma fi indi man du ñu dal ci kaw sénégalais wala ñu leen di rey mukk ma nekk ci àll bi suñu leen di rey nañ ma reyaale bu ñuy tëj sénégalais yi nañ ma tëjaale noo gisee dialogue politique bi nga xam ne am na fan yi bi nga xam ne Macky Sall woote na ko te ñu ay daanaka ñu ci bari nee nañ ay mag ñoo fa dem daal xam nga dialogue politique waaw fi ne li am Amérique ak Europe ak grand pays démocratie moo am Sénégal Sénégal gauche moo fi am ak droite pouvoir moo fi am ak benn l'opposition lu dul Sonko du opposition te fii laa la ko waxee xor-xora la fi am rek xam nga tali bi boo taalee jëm Dakar oto yu baaxee tax ñu naan autoroute parce que autoroute yi dañuy tere ku fa daw xel yu ndànke te ku na xam ne ne oto bu màggat mënta daw yenn xel yi te teewul oto yu màggat yaa ngi yéeg tey gaare di yëkkati seen capot yi ñooñu mooy yeneen politiciens yi mais boo xoolee Land Cruiser wala BMW 2022 wala série 7 mooy Ousmane Sonko moo tax ñu naan autoroute waaw Ousmane Sonko mooy ki nga xam ne bu Macky waxtaanoon ak moom nit ñi liggéey dëkk bi nekk ci jàmm te Macky du jar kenn du ko woo CPI mais ku mën a waxtaanal ku dul Ousmane Sonko nit ñi joxuñu ko bopp même Ousmane Sonko nga mën a waxtaanal yóbbaale kàddu ñëpp Ousmane Sonko mooy ki nga xam ne moo sol mbubum ñëpp nekkal fi ñëpp Macky Sall mooy ki sol mbubum ñëpp nekkal fi boppam ñaar ñooñu loolu mooy seen différence dialogue mënta am Ahmed Khalifa Niass ak magi démb ya fa teew kenn dégluwu leen seen wàllu wéy na ku sa wàllu wéy nag mënoo lijjantil koo xam ne avenir am mi ngi ci kanamam ñoom ñëpp seen intérêt rek la ñuy wax sama suuf sax ma joxoon mbaaw këyit yi jotaguma ko loolu rek lañ koy dee kun jox suuf nag te jotagoo këyit yi wala ñu jox la marché ba am lu mu des jàmm rek nga mën di wax la sëñ ba doon wax naan ku loog di nga loggal moo ci nekk ñun nag mbooloo bu ñu àndee di dox am na ko fa doon wax naa ko bu la neexee nga def ma ministre conseil ma si waaw dama ne loolu lépp aw rek a jeerul rek la ko doon làkkaale soxlawul ministre conseil parce que daa diis ak moom mais soxla na lu mu log damay wax ne Olof Njaay daf ne mbooloo buñ àndee di dox buñ dëppee ñi mujjoon ginnaaw ñooy jiitu loolu nag moo dal sénégalais yi ak politiciens yi ak yenn kilifa diine yi yenn kilifa diine yi nag laa waxuma ñëpp am na ñoo xam ne dañuy ànd ak état di nax askan bi dañuy ànd ak état di jël kóolute gi nit ñi wóolu leen seen digganteeg seen borom di ko bokk ak Macky Sall di ci nax sénégalais yi léegi nag seen kuréel googu ñu def di nax nit ñi suñ àndee di dox ba ci yàgg buñ dëppee ñi mujjoon ginnaaw ñooy jiitu ndax liñ dëpp a tax li ma bëgg a wax foofu mooy dan ñu daan nax waaye fi ne nii ñoo leen di nax parce que ñoo leen gën a yeew soo waxee sax bala ngaa wax bi dinañ xam fan la jëm ak kan moo ko moom man bu ma doon Macky dama koo yërëm ndax amut sens waaw senis bi mu dajeel dañoo yeewu bokkul ak senis bi Abdoulaye Wade dajaloon wala bi Abdou Diouf dajaloon bu njëkk nit ñi da nga leen di nax tegal leen ab forme ba pare ñëw jël ñenn ci ñoom jox leen programme bi pour ñuy nax seen i ña ca des mais léegi sën boo dem di ko naxloo moroomu sënam ci sa kaw la jëm ndax ku ne xam na ne sénégalais yi dañoo yeewu surtout ndaw ñi
point bi mu bëgg ñu jeexalee ko mooy manifestation yi amoon fan yi dégg nañ ministre bi di ci wax ay forces occultes yu fi ñëwoon yoo xam ne ñoo ci bokk ak tamit déclaration police bi tamit ñu taxaw wax ne ay ñoo xam ne dañoo mal intentionné ci yor ay nekk ay manifestants génne ay vidéo wax ne dañ doon tiiree ci kaw takk der yi ndaka nga ñu mën a jàngatalee loolu nga xam ne am na fi fan yi te ñoom ñu jël ko rek teg ko ci ay forces occultes yoo xam ne ñoo raaxaloo ci yéen. xam nga man waxi nervi yi sax ma sañoon duñ ci dugg xam nga lu tax. waaw ku sell ki daa communiqué 5 ans ci ginnaaw. waaw Ousmane Sonko day communiqué 5 ans yoo xam ne même bu waxaatul. mën nañoo jàpp ci waxam jooju doxal ci suñu programme. ok. obéissance civile la wax. ak gat sa. gis nga nervi yi amut gis nga ñooñu noonu xam nga ñan la. waaw waa APR yi. ñoo wut ay ñoo xam ne saaru mbër lañ yor yaramu ndox. sol ay këggu sol ay kii masque. ñoo parce que pico bi am nañ image yi ba keroog ni ñuy duggee seesu APR. duñ ñenn ñu dul waa APR. waaw duñ ay elkaati duñ dara ku dul elkaati nag bëgg laa jàpp wala mu bëgg a dajeeg yow toroxal la. mais waajalal sa bopp. parce que boo fi nekkee naan nervi loolu day état bi sax mooy gëm ne ñoom waa APR ñooy gëm ne lii ñu teg ñi ngi tax nit ñi dellu ginnaaw pour man bu ma sañoon. non avant nervi yi yëpp ministre bi dafa wax ne ñiy manifester ñi nga xam ne ñoom la ñuy gis ñu nekk ci manifestation yi ñu ci bari ay forces occultes da cee rax maanaam ñoo xam ne dañoo ay mën nañ leen a wooye ay terroristes wala yu mel noonu. waaw xam nga ñoom lu jiitu force occulte wax nañ fi force bu nekk. wax nañ fi lu nekk ministre de l'intérieur mës sa wax loo xam ne. biñ doxee jamono jox na ko dëgg. lépp lu mu wax rek bi jamono doxee jamono da koo weddi. waaw bari na ci. comme lépp laa la wax ngaan bari na ci. waaw force occulte amul. ni noonu laay nungoo ci beneen côté bi nag ne nervi amul. waa APR ñoo sol ay masque doon ay nervi yor ay yat. waaw ku nu xoole ban yeew la wala ñu dal sa kaw. amoo fayda. loolu mooy li dëgg parti la ak parti. waxuma nag police waxuma gendarmerie. parce que ñoom état bi li ñu bëgg police ak gendarmerie duñ leen ko defal. mais ñii yor fital yi di rey nit ñi waa APR lañ ñoo taxaw ci ginnaaw LKT yi. jaxasoog ñoom bu ñu demee ba Corée man télé national bu Corée laa ko seetaani. waaw di décanter affaire yi. di indi dëgg ci di leeral fen yi. suñu demee ba France 24 wala Al Jazeera. waaw wala CNN. wala télé Corée di génne loolu. di topp nervi yi di leen génn par benn di leen topp bañ dugg biir police. te ki jiite police génn ne lii taqewul ak police dara ñuy gis ñuy dugg auto police ak di wàcc. ñu leen di gis ba ni ñuy duggee police centrale di leen gis ba ni ñuy duggee waat seesu APR. kon loolu lu maam lu leer la xam nga li mbër mi doon wax naan fotool parce que sénégalais dafa gaaw a miim. mooy loolu mais loo xam ne ay image la. jërul ñu ciy nekk di polémique waa APR daal ñooy nervi yi yori yat yori jaasi ak i fital ku xoole wala nga jaay sa bakkan nag ban dal sa kaw loolu sa affaire la duñ ko jooylu fenn Sénégal kenn fi am sécurité muy Sonko waaw Sonko nag ñun sénégalais yi ñoo ko may sécurité buñ ko mayee sécurité ba pare nañ sécuriser suñu bopp buñ xool Samba Boy wala kee di jóge fale di jël sa bakkan te ay ragal rek lañ koy def doo gis réel wala koo xam ne du ngaaka wala koo xam ne du tapet ñuy dal ci kawam ñin ñu nooy ñi rek la ñuy dal seen kaw buñ leen gën a jekk nervi amul waa APR ñoo dégisé wu ne ay nervi lañ nervi amul Antoine Diome li mu wax dëgg la nervi amul waa parti APR ñoo kii di rey seni sénégalais bi loolu mooy dëgg nervi amul de bu ñëwee ci li ñu teg Walfadjri bëggoon na ma jeexal mais sama xel di cee ñëw li nga xam ne teg nañ ko Walfadjri tëj signalam ba waral ñoom sax ñëwoon nañ Sëñ Muntaxa bañ ne joxee nañ fa 5 millions ndaka nga gisee xeex boobu nga xam ne état wu Sénégal mën nañu jàpp ne mi ngi ci ak Walfadjri xam nga man télé pour man télé amatul njariñ waaw ndax télé day dagg di monter waaw te lu mbir bu amee temps réel même pas 30 secondes di nga ko jot sa téléphone waaw man xeex bi Corée du Sud la ma fekk mais damay gis dara lu yàgg nit doog maa woo Sénégal di ma ko wax waaw kon internet bi am na loo xam ne Macky Sall bu la bëggee toroxal daf lay yéege waaw ñim yi jéem a toroxal ñëpp xam nga Ousmane Sonko boo koy xañ salaire ngir bëgg mu torox nga dem ba mu doon député waaw tey Ousmane Sonko mooy ki nga xam ne bu ko soxla woon tey ne 1 milliard la soxla balaa timis mu am ko loolu nag Macky Sall moo ko may ginnaaw yàlla pour bëggoon koo toroxal yàlla yéegee ko ba foofu Macky Sall lépp lu mu dugal loxoom day jëm ci kanam Walfadjri bi ñu ko tëjeeg léegi lu ñu dajale ci wéef bi 20 millions man daja naa ku nekk Walfadjri ma sax nee na ma mën na 50 millions 50 millions Walfadjri da ko mas a am par weer sëñ Muntaxa jox yëkkati 5 millions jox leen ko nguur gi buñ doon rus rek waxu sëñ Muntaxa bi jox bi mu leen jox 5 millions rek wax la ndax Walfadjri buñ doon ñuñ war a dàq wala ñuñ war a beddi sëñ bi duñ gis sëñ bi mais ba ñëwee sëñ bi da leen a dimbali kon looloo wan Macky Sall moom bu yeew woon rek ku sëñ bi dimbali
da lay dimbali bu fekkoon ne yeewu na moom daa waroon toog ci tànki sëñ bi xam ne sëñ bi lu mu def njariñ la waaw Walfadjri bu doon nit ñun war a toroxal bu ñëwee duñ gis sëñ bi waaye sëñ bi dana leen lu ngeen nekk manqué dinaa leen jàppale saayir ak baatin kon nag jërëtut ñun ay télé yooyu amutul solo parce que ñun lépp lu am ci dëkk bi ñi ngi koy gis temps réel biti réew ñi ngi koy gis temps réel ndax benn télévision bu mag bu nekk Sénégal buy génne li fi nekk amatul te Al Jazeera mi ngi am image yi waaw Juan Branco mi ngi am image yi waaw CNN mi ngi am kii bi France 24 ñi ngi koy am di ko toj comme bu mbër amee menn mbër daane morom ji ni ñu koy décortiquer télé étranger yi ñoo koy décortiquer noonu kon seen yi nekk ci dëkk bi war nañoo rus te war nañoo xam ne mën nañ faa jaari tëj ndax amatul njariñ dañ ñu doon informer te ñoo leen di gën a xam li fi nekk kon kay mën nañ faa jaari tëj wàllu troisième mandat am na ñuy wax ne Macky Sall li mu bëgg mooy ku ko garantil ginnaawam après maanaam bu demee ñu bañ ko topp ci yenn affaires yi moo waral ba léegi ak demam yombagul jàpp ne warees na ko ku ko mën a garantil ndax tamit mu mën a dem ci jàmm daal. xam nga Macky Sall dafa am lu ma sa wax benn waay waaw ne ko ñàkk nguur bàmmee la ko gën a sedd boo ñàkkee nguur moom moo ko waxoon waaw moo ko waxoon da ko wax benn waay ci waxtaanu néeg waaw ñàkk nguur képp te kenn tëju la rek waaw musiba la gu ànd ak balaa surtout koo xam ne sa nguur lépp toroxal nit jaay doole Macky Sall sénégalais boo gis tooñ na la ci sa wàllu diine wala sa wàllu sëriñ wala sa wàllu bopp wala sa wàllu alal Macky Sall amul kum tooñut mais nag bu demee ba ragal Ousmane Sonko xamul kan mooy Ousmane Sonko Ousmane Sonko ku ko ëpp yërmande ci jaam ñi amut waxoon naa la ko fii léegi parce que Cheikhul Khadim mënta rey ginaar waaw koo xam ne bu wutee ba ñëw waaw ñam àndal ñoo koy ëpp ca la muut waay kooku am na loo xam ne mënu ko Ousmane Sonko du genre fi ko Macky xoolee du foofu mais nag bu dee dëggu gi ak dëgër gi ci lim gëm ci la koy xoole wala mu jugé ko ci apparence bi nax na ko Ousmane Sonko nekkul foofu waaye nag ci ay fayantoog yooyu waaye nag bu demoon tey wala mu organiser élection yu transparence tey bu fi jógee mën naa am mu tane waaye fii mu jëm ci ay rey bakkan même bu ko Ousmane Sonko toppul CPI dina ko topp wala bu ko Ousmane Sonko toppul ñun sénégalais yi dinañ topp Ousmane Sonko pour mu topp ko mënoo régler sàmba du man kanamam man ginnaawam loolu olof Njaay ko wax mënoo nekk sa kanam seere bët kenn koo mas a àndal musuñ koo tëj même li rapport yi bari OFNAC rapport bu am Sénégal rek épinglé leen musuñ koo jàpp kenn loolu nag moom boo fi jógee day dakk bu dul yow it ñi nga àndal li ñu sàcc dina dellusiwaat ci réew mi loolu moom alaakuli xaalit kenn mënu ci dara yow mën ngaa rëcc boo dakkalee saray gi organiser élection yu baax mais ñi nga àndal alalu réew mi ñu yor te man li ma xam ci Ousmane Sonko liir ko ci moom waaw mooy mën naa bañ a tëj kenn mais lu waay sàccoon moom di ko indiwaat ñu delloo ko ci gafak ak réew mi ngeen nekkaat ci réew mi dox ñi amutoon continuer seen liggéey jëlaat ko ñi nga xam ne tey état moo tax ñu am ay milliards moom dinañ delluwaat di jël terrain be car rapide yi di dem di liggéey waat ku ci état mayoon ki ci nguur mayoon milliards moom di nga ko ñàkkat loolu moom ku ma tegal kaamil ma waat ko waaye nag ay tëj nit ak ay toroxal nit mën na ko cee bañ a fekk ndax Burkina booy bu ndaw ba fa yéeg benn timis la woote lam récolté ci ay milliards parce que jege na 500 milliards wala mu ëpp ko te tëjut kenn dane leen lu waaye jëloon daal na nga ko indiwaat wala bu ma jógee bay seet su ma gisee dootoo génn kaso ñu indiwaat lépp te Ousmane Sonko gëm naa ne bu ñëwee loolu lay def te loolu bu ko defee njariñ lay doon ci Sénégal njariñ lay doon ci ñi nga xam ne ñooy sàcc ndax bu ëllëgee keneen du sàccati ndax Ousmane Sonko arrivé am rek dafa am yu bari loo xam ne da koy réparé li muy gën a réparé mooy Sénégal kenn du fi dootu fi def troisième mandat parce que booba day wax ne population bi moo souverain mooy ku neexul population bi doo fi toogaat Corée du Sud ga ma jógee ci wàllu démocratie waaw président bu fa jógee dañ koo tëj xam nga lu ñu ko tëjee benn marché à gré la jox doomam marché bi amul njublang de mais ni mu ko joxe moo doonul yoon parce que defuñ appel d'offre da koo jox ci yaama neex ci lañ ko tëj ki moom Samsung tëjoon nañ ko fa lu yàgg mu laaj ma ne ma ndax sëriñ bu ma représenté Samsung mën nañ koo tëj Sénégal ci yu ndaw ma ne ko déedéet milliardaire la mu ne ma ki ko yilif nag moom Samsung ak lépp ci facture affaire bu ndaw ci lañ ko tëje fii nga xam ne moom mën nañ ne sëriñ moom la fi nekkal waaw kay ak goneem la moo koy distribuer ay bagages moo woon la grand kii fi ñu toll ñëw Ousmane Sonko dina fi effacer troisième mandat dina effacer ne ñi muy àndal dina leen leer ne même bu fekkee nag gëm naa ne ñu jublan dina leen leer ne lii fi Macky Sall nekkoon mënatut a wëy te ñi xeexoon ba Macky Sall dem loolu nag ba Macky Sall toogee waxoon na ko nag ne du défendre kenn loolu moom non dama koo xam ci moom mais mën nañoo xam Ousmane Sonko xam nga lu tax ma xam ko ci moom waaw su élection amee ku ne di yu xamtiku ci waa Pastef di melasiku di xalaat ne yow mii yàlloo nga
ndomba tànk xam nga lu mu leen di wax. waaw xool leen ci man bu leen bëgg dara. bàyyi ñoom Khalifa Sall ak ñoom Bartak alliés yi jël poste yu baax yi. parce que yoraguñ dara moo tax. non non an kay bu tàgg Pastef waaw su demaloon boppam cadre Pastef yëpp tey ji ay député ak ay maire la ñu doon. waaw ndax lim am ci ay votants kenn amu ko Sénégal. te votants yi bi mu génnee waa taxawu Sénégal ñoo ko jariñoo. Khalifa Sall moo jiite Ndakaaru gépp di. waaw fan la jiite wut ci Ndakaaru. moo jiite fépp. bari na. moo jiite fépp ci Ndakaaru laa la wax fi am njariñ fépp Pastef benn kii la fa jiite bu am njariñ muy parcelle. waaw xam nga ne maire parcelle bi li ko jotale ci parcelle. war ngaa xam ne Ousmane Sonko la. Jamil Sané. xam nga ne parce que kenn xamu ko. looloo dal Khalifa Sall looloo dal Bart nag Bart même bu ko nit ñi xamee. bir na ko ne buñ ko wootelee Ousmane Sonko tax. Bamba Fall mi yor Medina opposition bi. pareil parce que bu nekkutoon ci opposition bi du gagné Medina. mais ànd waaye ak nag xëy Ousmane na Sonko. amoon na ay accords yoo xam ne Bamba Fall moo àndutoon ak Ousmane Sonko. non dama ne àndutoon ak Ousmane Sonko. te Ousmane Sonko amoon na fa. non dama ne leader. dama ne. waaw dama ne kan moo topp ci Bamba Fall. Cheikh Ba. te benn bokk yaakaar la. waaw Ousmane Sonko ñëw 3e. booba. dama lay wax booba. Hmm. Bamba Fall waxtaan na ak Macky Sall ba nekk ci poosam. xam nga Macky Sall day liggéey ci ñaari facette yuñ xamul. waaw. bi njëkk mooy day fekk biir opposition bi mu waxtaan fa ak nit ne ko kaay ànd ak man jox ko alal. ba kooka d'accord mu ne ko waaye toogal ci biir opposition bi liggéeyal ma. xam nga loolu Omar Sarr yàgg na biir PDS. waaw. di ko liggéeyal. waaw ba mu demee ba affaire bi toj la daw def déclaration. te élection locale yi bi mu jàllee tamit wone na ko parce que ñaata nit ñoo am ay maires yi après ñu dem ànd ak Benno Bokk Yaakaar. dem yàkkale ji ko. waaw ñooñu booba moo leen dooleeloon. waaw loolu nag da ko réussir ci politique. Barthélemy Dias mii nekk na ci di waxtaan ak Ousmane Sonko lu yàgg nuru ne doomi ndeyam la comme ni mu koy wootee. waaye ku ne xam na ne boobu Macky Sall la fa nekkaloon. te bi mu demee ba kii wone na ko. waaw Macky tey dina def lenn dina def benn stratégie. mooy xëccoog opposition bi jël moitié opposition bi jël moitié. bu paree moitié opposition bi mu dem tibbaat fa lam fa amoon ci ay infiltré am ak lañ ko fa gañeel mu indiwaat ko ci boppam. loolu nag lu mu réussir la. te loolu Pastef mënuñ cee am pexe. waaw parce que nag. lu dul daal man daal Sonko li ma ko waxoon ca Saalam ba laa koy waxaat. waaw xeexkat yi na leen dooleel. ay ñoom Guy Marius Sagna ñoom Dame Mbodj ñoom Clédor ak niti boppam yii niti boppam ñu bees ñii. te bàyyi ma gi démb yi bis bu leen dooleelee li mu bëgg dina ko am. poste yi mu joxe yëpp ñëpp mu jaat nañ ko war. ndax taxawu Dakar bu ko waree mel na ni ñëpp war nañ ko. parce que 85% yi. ci njariñul élection législative yi taxawu Dakar moo ko jël. ñaata ñoo fa nekk député maire. te lépp ginnaaw yàlla. nag bu ñu waxantee dëgg Ousmane Sonko la ki mënul dara loo koy wooyee naan ko jaaral sama gox. jërëjëf sëñ Moustapha Diouf dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ñu jeexal waxtaan bi. waaw li may tàggatoo mooy di wax sénégalais yëpp. nañu xeex maanaam jihaad. ca njoob ca cat la lay gën a mettee. ndax jiit sax xam nga ne cat lay gën a saf. waaw jaan cat lay gën a saf. kon nañu jàpp te bañ a découragé. te xam ne lu ngeen sonn benn yoon soxna Bator moo leen gën a sonn moo leen gën a nekk ci jafe-jafe. ndax fu mu yàkkal yëf yi fu mu ko yàkkale ci jàmm la bëgg. waaw mën naa def ay tappaleem nag ba toog ci réew mi mais mënut a def ay tappaleem ba jël réew mi jox ko doomam wala àndandoom réew mi ñenn na koy joxe. muy ginnaaw yàlla sénégalais yi ñoo koy joxe. te sénégalais yi lépp lu soxna Bator bëgg loolu lañ bañ lépp lu soxna Bator bañ loolu lañ bëgg. kon li nekk ci seen loxo ñoo souverain kon li nekk ci seen i loxo mënoo koo jël di ko jox sab àndandoo. li nekk ci loxol sénégalais yi kenn mënu koo jël. joxe ko ku dul yàlla ak sénégalais yi ko yàlla jox. te Ousmane Sonko lañ am yéenee jox ko. parce que jox gi ñu koy jox Ousmane Sonko du caagi ne Macky Sall rek lañ bëgg mu jóg fi na leer Ousmane Sonko lim boot dafa bari. lim boot. te war ko fee jëlee ci tappale dafa yaatu te bari. te bu ñëwee bu soobee yàlla. lépp dina fi jóge kon may wax ne na ñëpp taxaw bu kenn découragé. Ousmane Sonko aussi tëj ko moo gën a yomb. yóbbu ko kaso li muy jafe-jafe ba tax état bi mënu ko. moo gën a yomb génne ko ci élection. kenn mënu koo génne ci élection. te bu ñu demee suur le 24. waaw incha allahu rabbi balaa midi. ñu ne wéew Ousmane Sonko. kon na ñëpp jàpp. na buur mosal nu boole ci aar nu te gaaw teggil nu makki ci réew mi wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah dañ leen di sant di leen gërëm di ko sant di ko gërëm moom tamit ci disponibilité bi di joxe rek dig daje ba beneen yoon ci beneen waxtaan incha allah.